mbokk yi noo ngi leen di siyaaraat bu baax te di leen ndokkeel di leen ñaanal di leen sant di leen gërëm ci bis bu tedd bii nu jëm muy màggalu Tuuba di 18 safar li sëñ Moussa Ka wax ne ku ko màggal aj nga umra nga jiyaat nga am nga yool ba li nu sëriñ bi dël ci bis boobu waaye li nu sëriñ bi dik ci bis boobu waaye li nu sëriñ bi bëggal ci bis boobu yàlla na ñu dajeeg moom ndax benn bis rek la ci adduna bi benn bis rek la ci réew mi ndax sëriñ bi lu yaatu la lu ñëpp xaj lu yaatu la it lu ñëpp bokk du Sénégal rek ko moom waaye du murit rek ko moom waaye du jullit rek ko moom waaye du doomu aadama sax rek moo ko moom waaye lépp luy mbindeef suñu borom ndax loolu mu wax yaa malikal mulk yaa man jàlla an xawadin irham jami alwara yaa hadirada yërmande Sëriñ Tuuba dafa làmb bindeef yëpp bindeef yëpp la làmb lépp luy mbindeef suñu borom rek yaa nga ci biir yërmande Sëriñ Tuuba jooju yaa nga ci ñaan gu nangu googu Sëriñ Tuuba ñaan bu ko defee nag kon nun ñëpp nu bokk ci bàyyi xel gën koo jox yitte gën koo jox positif waaye gën a góorgóorlu bu baax ci ànd ak sëriñ bi waaye xam ni ñuy ànd ak sëriñ bi waaye xam ni ñuy jariñoo ci moom góorgóorlu it xam màggal gi lim ci digle li mu digle ci màggal gi mooy rendi ak bernde jàng alxuraan jàng xasida istixfaar salaatu ala nabi lim digle ci màggal gi mooy jaamu yàlla lim digle ci màggal gi mooy kennal yàlla wiital yàlla delloo yàlla njukkal waaye sant yàlla sëriñ bi déggoo mu ne kaay leen jullile ma déggoo mu ne kaay leen woorle ma déggoo mu ne kaay leen joxele ma asaka déggoo mu ne kaay leen demle ma màkka waaye li mu wax lii rek mooy kaay leen sant le ma yàlla kon daa sant ba lottu ca cant ga mu bëgg ko ànd ak bindeef yi suñ borom may ko may yoo xamante ni yaatu na ŋàpp yu ñëpp xaj mu bëgg koo bokk ak ñëpp ndax niwul ñi mooy saa waa kër niwul fii laa féete niwul fii laa yem ba tax na kon foofa waay yem rek yaa fa yemale sa bopp sëriñ bi lim indi lu doy sëkk la lu yaatu la lu ñëpp xaj la bu kenn xaar ku la ciy dugal wala ku la ciy génnee moo woote nu wuy ji bu ko defee na kon màggalu Tuuba lu yaatu la ndax ba ko sëriñ bi santaane ca njaareem woolu sëñ Balla Faali Jeng fekk sëñ Moulay Bousso da doon siyaare sëñ bi soxnaam jox ko aw bëy bi mu ko indee sëriñ bi ne nañ ma ko wecceekul am xaaf ñu yóbbu ko ca séeréer ga wecceeku ko am xaaf bisu fukki fan ak juróom-ñetti ñëw sëriñ bi woo sëñ Balla Faali Jeng rendiloo ko gàtt ba ne nag bis bii bu ñëwatee foofu waay mën a ne na ma sant la yàlla ci bis bii ngir li ma saa borom defal ci bis bii nga xamante ne bis bi saa yu dikkatoon sun borom da doon dolli samay nattu waaye bis naka tey nag nattu yi jeex na pay gee fi ne li ma ci saa borom fayee nag yéene naa ci ñëpp kon koo xam ne saa mbig sa mbiga bu déelu siitee nag ma ci sant la yàlla li tàmbalee ci ganaar ba ci gileem xeebu ma ci leen yiwu ma ci leen kon sëriñ bi woote na wàcc na nu itam wuy si nañ wàcc nañ waaye ni ñu war a wuy jee waaye nu ñu war a demee Touba waaye nu ñu war a taxawee ci màggal gi bu ko defee nag kon bisub sant yàlla la yaakaar naa sant yàlla moom du biddaa togg aw ñam joxe du biddaa big tey bigle yaakaar naa lu am solo la bu ko defee nag mu des ñi war a dem Touba nu ñu war a demee Touba ak koo xam ne di mu Touba te war a màggalit nooy màggale ak noo war a màggale ak loo war a màggale kon màggali da ngay dem Touba waaye màggal nag mënees na koo defi fu ne màggal te am na loo xamante ni ku ko nar a nekkee Touba toog sa kër ko gën am na loolu ku ko nar a nekkee ji Touba toog sa kër ko gën ndax li may faral di wax rek waaxu ak wax ak wan ñu baree bari moom lañ fay def joxante ay rendez-vous jaxasoo góor ak jigéen te loolu sëriñ bi bañ na ko ndax ci njëriñ bi ñu liggéey jumaa ji jigéen ñi bañ ci bëggee barkeelu ñu yëgal ko def na ci sart mooy góor ñi ak jigéen ñi buñ gisante buñ jaxasoo buñu gisante nga xam ne jigéen ñi dañuy yëkkati dem ba teg dem ba kenn séenatu leen góor ña door a ñëw jël yeggale kon
mel na ne sëriñ bi jaxasoo góor ak jigéen ak pom yeeg caaxaan yeeg puukare bi ak rëmbax ji xew léegi sëñ bi santaane wu ko lu mu bañoon la lu mu daan tere la bu ko defee na kon yooyu yëpp nu bàyyi ci xel xam bu baax fi ñuy teg suñu tànk xam bu baax fi ñuy yem xam li ñu war a def ak li ñu wërta a def ak li jërta def ak li ëpp a def bu ko defee na kon yooyu yëpp nu bàyyi ci xel ki lay woo lam lay woo nga xool ko bu baax ndax ak jaamu yàlla la woo ragal yàlla la woo wéetal yàlla kennal yàlla doyloo yàlla teg yàlla palaasam soo ku ne ci leneen nag yaa ne ci leneen te sàqamite yooyu dara nax sa bopp rek la te ñu baree bari dañuy nax seen bopp waaw ñu baree bari dañuy nax seen bopp ndax lañ nekk sëñ bi nekku ca woon te nekkul wu ca ñu bari lañ nekk sëñ bi nekku ca woon te nekkul wu ca ñu bari la ñuy def it seen mbirum bopp la waaye dara du ci sëriñ bi bu ko defee nag kon nit ku booy ànd ak moom da ngay xool lam bëggoon nga bëgg ko fa mu tegoon tànkam nga teg fa sa tànk nga xool it la muy woote lu mu nga gëstu ko it ba xam ndax xam ak xàmmee ak ràññee dafa am solo waaye ñu baree bari rumbaay bi ak poom yeeg caaxaan yeeg lekk gi ak naan gi solo summeeku sangu teg ay xef teg ay we kon war may Serigne Touba ak war may Touba ak war may bisu màggalu Touba war nañ koo gën a gëstuwaat gën koo xoolaat bu baax a baax a baax te bari na lu sorxo bi ak rëjëx gi ak kër jéeg dukk jéeg dang ji ak yu baree bari yoo xamante ni noo ko ci def te dëppwul ak ngërëmal sëriñ bi dëppwul ak li sëriñ bi santaane waaye dëppwul ak li sëriñ bi bëgg col gi nañ ko seetaat jikko yi nañ ko seetaat ragal yàlla yi ak maandu gi ak jub gi ak dëggu gi ak dëggal gi ak tege ci siraatal mustaqim ak bëgg sëriñ bi ak xool fa mu tegoon tànkam ak la ko boromam jaraloon ak la ko jaamu yàlla jaraloon ak nam doon liggéeyale boromam ak nam ko kennele woon loolu ñun ñëpp war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax xam ne Serigne Touba jaamu bi yàlla la bu doon jaamu yàlla ci sunna Seyduna Muhammad muy sangam ba mu doon ko roy ndax lil Mustafa nawaytu maa yu jaddidu sunnatu wal xaraawa inni ahmadu sunna Seyduna Muhammad rek la doon yeesal si di mu jaddit kon looloot nu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax bañ a xaabaabal bañ a xiir bañ a ëppal bañ a jiiñ sëñ bi lu mu doonut bañ koo tegit foo xamante ni nii fa tabaarakallaaw moom santaani wu ko te bugg ko fa tabaarakallaaw nañ ci bàyyi xel bu baax a baax bu ko defee kon mbokk yi nu góorgóorluwaat bu baax ci jaamu yàlla jàngat sëriñ bi ak ay jéegoom ndax jéego bu mu jéggi rek étape la boo xamante ne nii ca la tolloon ba muy wax la muy wax ba muy ñaan la muy ñaan ba muy jaamu yàlla la muy jaamu yàlla ndax dafa jaamoo yàlla nu ne jaamoo ko fu ne wute yàlla nu ne kooku nag foo wut foo lu wut caaxaan lu wut nun bari na yoo xam ne nun noo ca nekk waaye moom nekku ci woon te lu ko woon dundam gépp rek koo jeexal ci jaamu yàlla ngeen xool fi mu jaar ci tukki bi ci géej gi juróom-ñetti at yu manqué tuuti tegul cin tegaluñ ko cin te di doomu aadama jaar fu ne wax na ne kooram ga ca baafali waxtu jot dog jotee xobi garab lay rocci su jël ko mu ci ndox ma yàbbi garab mbaay ga muy dogam bu xëdd jotee mu def sunna si rocci ca xob ya yëy ko mu ci ndox ma yàbbi garab mbaay ga mooy xëddam noonu la jàppoo ba weeru koor wa jeex nga xool li ko boromam jaraloon fi mu jaar fépp lañ ko fay màndargaale mooy julli ndax bisu fukki fan ak juróom-ñett di la 12 août 1895 la départ Mbàkke Bari dajeeg tubaab bi jeewal fala waxe ay yasa minallahi inda jeewali iblisa isna daytoo biyaawali fala tëre saytaane muy iblis rendi ko fala jëkk a dajeeg tubaab bi rencontre bi jëkk sëriñ bi diggante sëñ Tuubaa ak tubaab bi mooy jeewal ak ya fa xew ak waxtu yam fa julli jóge fa jaar kokki jóge fa ñëw Louga kon le 10 août la départ Mbàkke Bari waaye mi ngi yegg si Louga le 12 août 1895 ci kàdd gi ci gaar bi yendu fa
mag ñi waxtaan ak moom ne ko bàyyil ñu fetal jaar baal ñu dal ànd ak ñu xeex ak tubaab bi mu rey nu ba nu jeex nga door a dem wala ñu rey leen ban jeex nga des mu ne waa Louga sant naa leen gërëm naa leen toog leen damay liggéey li saa borom maa ngi dem te ñëw sama digganteeg tubaab bi walu bëñ la dana mokk te doo dégg kàndang daa di gonte Louga fanaani Ndar muy le 12 août 1895 bu mu yeggee Ndar bëgg a mel nag Daaru ba le 5 septembre 1895 ca la dajeeg tubaab bi ca bureau gouverneur ca la wax Amady Ndiaye maa bi taalif xasiid ak Asiru Mahar Abraar ne ko damay dem te ñëw damay liggéey li saa borom waaye danaa dellu si te danaa la fi fekk ca la wóolu Amady Ndiaye maa bi cim taax waaw jox ko xasiida googu muy Asiru Mahar Abraar dem Ndakaaru le 21 septembre 1895 ci la tàbbi ci géej gi ñetti guddi Ndakaaru wala ñaari guddi Ndakaaru ba mu fa jógee ci la ñëw muy tukki bu géej gi muy juróom-ñetti at yu manqué tuuti muy le 21 septembre 1895 ci la jógee Ndakaaru ci la julli ci géej gi ñi di ko màggal muy ñaar rakkay Ndakaaru di 21 septembre ñaar rakkay Ndar di 5 septembre ñaari rakkay Louga di le 12 août ñaari rakkay Jeewal di le 10 août kon noonu la demee fi mu jaar fépp julli lañ ko fay mandargaale kon ko ànd ak moom boo bañee julli wala ko ànd ak moom di faat waxtu wala ko ànd ak moom te julli woo loola moom sa mbirum bopp la waaye ki julli ba julli ci géej gi fi mu jaar fépp muy ay yàkkaaki jumaa nga gis dëkkam bee la ko fa sun borom defal mooy dëkk bi ëpp ay jumaa ci Sénégal mooy dëkk bi ëpp ay jàkka ci Sénégal mooy dëkk bi ëpp ay daaray alxuraan ci Sénégal kooku nag sun borom fay na ko fayul na ko sun borom fay na ko fayul ko kon nag nanu xam ne sëriñ bi li ñuy wax góor gi demoon géej waaye ñëpp la demaloon géej ndax fi ne boo nee góor gi demoon géej kat sëñ Tuubaa rek la ñuy xalaat te mool yaa ngi dem géej ñeneen ak ñeneen a ngi dem géej waaye góor gi demoon géej moom boo ko waxee sëñ Tuubaa rek la ñuy xalaat sëñ bu mag bi boo ko waxee sëñ Tuubaa ndax ni ma ko waxee léegi boo nee góor gi demoon géej sëñ Tuubaa la ñuy wax boo nee sëñ bu mag bi sëñ Tuubaa la ñuy wax boo nee borom jumaa ju mag gi sëñ Tuubaa la ñuy wax boo nee borom dëkk bu mag bi sëñ Tuubaa la ñuy wax boo nee borom njaareem sëñ Tuubaa la ñuy wax te sëñcul njaareem moomul njaareem fa la fekk njaareem kon nag tur yu bari yooyu ak dàkkantal yu bari yooyu day wane ak njàmbaar day tegtale njàmbaaru nit ki yàlla fayal na ko sëñ Tuubaa moo gën ay rakk ñëpp sëñ Tuubaa moo gën ndey sëñ Tuubaa moo gën ay taaw loolu lépp nag jagleeg sunu borom la sunu borom jagleel ko turi dëkk jagleel ko turi njaboot waaye jagleel ko turi xasidaam waaye jagleel ko yu baree bari fa tabaarakallaa yoo xam ne mënuñu su ko lim te yooyu yëpp ci liñ mën a teg bët ci saayir rek la waaye lañ mënta teg bët ci saayir moo ëpp doole bu ko defee nag kon màggal gaangu noonu di ñëw nañ ko waajal sëñ Saliou Mbacke mu baax ma nee na ñaar buñ jëndee kenn ki di ko waaj ka ca des du ko waaj ka koy waaj dana gis la muy rawee ka ko dul waaj kon nag nañu waaj màggal gi màggal ko te teg ko ci sunna bu ko defee nag kon yow miy jóg di màggal yi na nga am yéene ju sell yéene aw yiw wax aw yiw jëf aw yiw yow mi jóg di màggali sab xol na set wecc ci keñaan yow mi jóg di màggali sab xol na set wecc ci bokkaale yàlla yow mi jóg di màggali sa jikko na rafet yow mi jóg di màggali na nga xool sa digganteeg sa borom waaye sa digganteeg sëriñ bi waaye sa digganteeg say morom yow mi jóg di màggali fexeel ba bul fa yanu bàkkaar ndax fu ñuy fóote kenn waru faa tilime waaye fu ñuy defaroo kenn waru faa yàqoo bu ko defee nag kii jóg di màggali na xam bu baax
li ko tax a jóg waaye fi ko tax a jóg waaye li nga xamante ne moom la war a def ba am yoolub màggal bu ko defee nag yow mi dem màggali bul dem rek na tugg di toggulu waaye boo demee lépp loo xamante ni luy defar ak màggal la wala lu nit ñi di nekk ci màggal la na nga ca ne bu ñuy balee baleel bu ñuy raxas raxasal bu fompal bu ñuy togg toggal bu ñuy rooti rooti bu la ko kenn yóbbul waa Touba waruñu leen a gën a bëgg lu baax waa Touba yàlla toj na seeni xol yàlla wulli na leen ndax ñoom mokk nañ lool yaru nañ lool mën nañoo teeral gan lool mën nañoo teeru gan lool mën nañoo berndeel gan lool ndax bëgg-bëggu sëriñ bi rek la ñuy dàkk ci bis boobu ndax ñëw nga ci kër ñu wàcce ab lal jox la ubbi ab néeg jox la kon ëpp na yow may gan nga di fa jiñaate wala ñu di dafa jiiñ gan du yëri ronlal gan du ubbi armoiru jàmbur wala saakub jàmbur wala kalpeb jàmbur waaye gan du yéeg di yóolu ak a yëkkati matelas di yër yooyu gan du ko def la ca dolli koot mooy yow mi gan di commandé bay commandé loo xam ne amul sa kër dafa tàng dafa wex xorom wala dafa sedd wala lii kaani gi wala poobar bi déedéet lépp loo fa fekk ci xeetu teraanga teñ mañ la ko jox rek danañ la ko jox kon bul laaj gan du bari njàmbat gan day moytandiku sun gan gu soof ga ñëwati na wala sun gan gu lakkale ga ñëwati na wala sun gan gu nangam ga ñëwati na loolu gan daf koy wattandiku waaw ñi dëkk sëñ Touba bi nag am nañ chance am nañ xaas waaye ñiy berndeel gan yi sëñ Touba yi dalal leen xajoo seeni bang kenn gënu leen kon yow mi dem loo mën a yóbbul loo mën a diisale say loxo diisale ko say loxo te bañ a dem ak loxoy kese ñëw ak loxoy kese loolu amul solo booy màggali loo mën a yanu loo mën a yóbbul bañ a dem di laaji paas wala di dem di laaj ku la yeewi safar bii lii ci nit ñi di def ñi ci bari lañ cay def xajoon na ci ñoom ca bisu màggalub Touba ña cay sonn di ca def lu naka su dul noona di ca def loola ak loola nañ xaar ba bisu màggal ga ñëw ñu defal ko sëñ Touba ca bisam boobee moo ko gënal dégg ngeen ko sëriñ bi jàmbat na ko yin ci dugal te bokku ci ak safar beeg niñ koy defee waaw def safar ba noppi bisu màggal Touba ñëw doo ca def dara wala doo yëg ne bis ba ñëw na wala bu ñëwee yow dañ la koy defal waaye yow doo ko def kon match de entraînement boo ca jeexalee sa doole match ba entraînement nga jeexal ci sa doole léegi bu match ba ñëwee fekk nga gaañoo nooy def wala nga dugg football ñaari minute génn kon bu leen jeexal seen doole ci fan yi denc leen li ngeen yor ak li ngeen am ba bis bu mag ba ñëw ngeen defal ko ci sëñ Touba loolu mooy la gën bu ko defee nag kon nu bàyyi ci xel bu baax ndax xam ak xàmmee ak ràññee dafa am solo lool gis nga ko xam ne dana safar def ci ay junni yu bari wala mu def ci ay millions yu bari bisu màggalu Touba ñëwee moom day dem Touba rek tëdd ci kaw waa Touba waaye du def dara du defal sëriñ bi dara ci bisam boobee kon alxuraan ji lu ngeen ci jàng doyut xasida yi lu ngeen ci jàng doyut bernde lu ngeen ca def doyut lu baax lu ngeen ca defit doyut